Mbàkke na nga def noo fanaane alhamdulilah ñu ngi ma koy signalé mais dama lay wax ñetti baat rek xam nga Ousmane Sonko def fi ñëw visite politique Touba bi fi ñëwee may leen sëriñ si mu doon ziare day waroon nañ ko fàttali diggum digoon ummatul islamiya diggum digoon réew mi ne leen bu amee majorité assemblée nationale bokk na ci projet de loi yi muy njëkk a yónnee ñu criminaliser ko mooy boroom ñaari tur yi boroom ñaari tur yi nga xam ne actuellement dafa lëmbe Sénégal jàpp nañ Diourbel 15 personnes jàpp nañ Guédiawaye jàpp nañ feneen sëriñ si de waroon nañ ko fàttali loolu diggéem boobu te li ñuy wax ne parce que moom du président de la république moo tax may leen président de la république du majorité assemblée nationale Pastef Ousmane Sonko mooy majorité assemblée nationale loolu Ousmane Sonko diggee woon tey mi ngi ci loxo Ousmane Sonko yoonu président nekku ci te Ousmane Sonko defu ko tey waxatuñ lu ci jëm te ñi koy waxkat ñu àndal waxatuñ lu ci jëm lii laa wax ñoom ñu dajaloo une trentaine de personnes comme ni ñu joxe seen mot d'ordre yooyu rek d'insulte dans tous les plateaux kenn ku nekk enregistré saagam ba doyal ñu signalé waat ma ko encore may leen wax jii de signalé nañ ma ne ma une trentaine de personnes ñu ngi may saaga mais bëy yii ànd ak Ousmane Sonko yëguma ne seen ndey juddu na bëy yii may saaga ànd ak Ousmane Sonko yëguma ne seen ndey juddu na ñu ne scandale way ñu ànd ak Ousmane Sonko ñëpp lay wax comme ñoom seen stratégie bi ñuy def rek chaque fois dañ lay jéem a diaboliser jéem laa boole askan bi ki day saaga ñoom ñoo dàq saaga ci Sénégal de saaga nañ fi ku ne mais soo tontoo ci seen saaga yi soo leen delloo wax ju bon diñ la wax non dañuy organiser waat pour rek ñuy def rek jëm la diaboliser nit ñi su ko defee kenn ku ne wax loolu seen stratégie la comprendre naa ko loolu ça me lie pas li ma wax maa ko wax je l'assume maa ni leen ñi may saaga ñi ñëpp ba yii ànd ak Ousmane Sonko faaliwuma seen ndey ñu ne way léegi nag dane ñi ànd ak Ousmane Sonko dama ne gis nga seen diabolisation yooyu ça me lie pas yëguma ko seen reewane googu ñu fi nekk nga xam dañuy terroriser nit ñi dañ lay saaga ba doyal bu leen neexee saaga toute une ethnie pël yi ba doyal parce que président Macky Sall pël la sëriñ bu leen neex saaga bu noppee yow boo tontoo rek ñu ne waaw moom dafa saaga waa Ousmane Sonko yi dama ne leen man maa leen wax ne leen bëy yi may saaga yii ànd ak Ousmane Sonko yëguma ne seen ndey juddu na lii maa ko wax je l'assume képp ñi ànd ak Ousmane Sonko di ma saaga yëguma ne seen ndey juddu na loolu maa ko wax ñu ne non dama ne parce que ñi ànd ak Ousmane Sonko loolu ñoom la loolu seen commentaire la loolu seen stratégie la loolu léewuma dama leen bëgg wax ñaari baat rek mu leer man duma président Diomaye Faye moom président de la république la moom ñu ko saaga mën na def profil ba mën na leen bàyyi mën na leen bañ a tontu mën na leen bañ a yëg man képp koo xam ne biñ may saaga ñoom yaa ngi fi ba noppi naqariwu la su ma fayoo su ma leen delloo seeni wax ju bon bu la naqaree dangaa naa fekk lii laa wax ñëpp te maa ngi fi bougé wu ma lu ñu waxaat dinaa ko dajalewaat delloo waat leen comme saf set seen reewande gi dañ leen ci bàyyi ku leen neex saaga amul kilifa diine amul président de la république amul kilifa aada ku la neex ñu organiser dem seen plateau yi saaga la ba noppi doo tontu nag dañ lay terroriser soo tontoo rek ñu ne parce que dafa saaga ñëpp loolu comprendre nañ seen jeu comprendre nañ seen stratégie on fera face bougé wu ma ñi may saaga ñëpp laa ne leen ñi bëy yi ànd ak Ousmane Sonko faale wu ma seen ndey loolu nag
ku ko chargé wu ne woy parce que daa wax ñu ànd ak Ousmane Sonko ñëpp damaa xam ñu ànd ak Ousmane Sonko ñëpp dañ ma intéressé ñi ma intéressé mooy ñi may saaga ñi doon tontu ci li ma waxoon ci ne Ousmane Sonko li mu waxoon du dëgg parce que criminalisé wul homosexualité loolu maa ko waxoon démb c'est mon combat lu ma ci góobee gar ko te defe naa mooy combat képp ku di jullit moo war a nekk combat képp kuy nit ku baax loolu mooy dëgg beneen dëgg amu fi su fekkee ne dañuy profité ci tontu boo tontu ñenn ne woy parce que lii nga wax ñi ànd ak Ousmane Sonko ñëpp ça me lie pas te pareegu ma de ce combat là dama koy mënee ba fu mu sës lu ci ñëw baax na loolu maa la ko wax maa ngi leen di ziar di leen gërëm di leen sant fii suba si